Sénégal a ngi dox di jëm ci tànk yoo xam ne ku àdduwul di nga àtte te fekk booba ba yéey na mbuus fitna nag mi ngi nelaw yàlla rëbb na nit ku koy yee. wax ma lu am yow lan la. àtte bi doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko waral sénégalais yépp tiit yàlla sotti ci ndox mu sedd ñu àtte ko te dara yënguwul. ñu jël dëgg jox ko Mame Mbaye Niang mu ne kontaan na ci justice Sénégal ak ni muy doxee ba publier ko ci ay comptam dans quelques minutes mu daal koy supprimer ci paasam. J'ai averti le Sénégal. di wax ni 200 millions yi nu alamaan Ousmane Sonko dafa tuuti dafa bëgg ñu yokk ko di génne yéene bi nekk ci xolam ne dañu war a saisir kër Ousmane Sonko. dootuma rëcc ci ba moom ak procureur bi ñuy sàkkuwaat beneen àtte boobu may laaj lan la mën a jur ci fitna. J'ai averti le Sénégal. dafa mel ni politiciens yi jàmmi Sénégal moo leen neexul wala boog jàmmi askan wi bu ñu sañoon askan wi dañuy nekk ci jaaxle ak di nekk ci fitna. waaw bëgg naa ko xam. booy xool benn nit moo nekk opposant ci Sénégal moo ko tax a sonn ak li politiciens yi di bëri. li nga wax mooy dëgg. yéen sénégalais yi xalaat leen ne am na nit bu génn ne leen seen alal ñu koy pacaree ci kaw di koy lekk ci lu dul yoon. loolu mu leen ko wax nag moo ko yóbbee fitna te du moom rek moo ko njëkk a wax ci Sénégal. ndax da ngeen koy seetaan ci lim leen leeral seen alal fi mu nekk ñu di ko ci néewal doole wala da ngeen di taxaw temm ci jàppale ko. dafa mel ni gouvernement bi dafa xam ne jaan jaraw na waaye dirit baa ngi fi ku topp dirit bi mën nga dem ba ne bopp baa ngi nii moo tax bañul wujju waaye bëggul wujju bu mel ni Ousmane Sonko. ni nga waane nii xam naa ne boo demee fac droit di nga fa yàgg. dafa mel ni pétrole bi feeñ ci réew mi ñi ànd gouvernement bi daf leen yokk am waaye askan wi daf leen yokk ndóol ndax fi jamono tollu lépp a seer. li nga wax mooy dëgg. gouvernement bi njiit mu leer daf koy indi lakkale moo tax lëndëmtu moo ko gënal. président nag nekkul dara lu dul wóolu ma man nga ma ëpp doole ci sama alal man nga ma jaay doole ci sama alal waaye mënoo ma ëpp sañ-sañ ci sama alal. nit ki balaa ngay xam rek mu am alal ki nga xam na gor la am baadolo la. boo dee seetaan ba xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam damay ragal nattu silmaxa dal ci sa kaw ay bët. bul fàtte abonné wu ta nga partagé wu lii mooy sunu compte bu bees bi yéen ñu mën a dooleel Moustahine 46.